Ousmane Sonko damaa gëm ne man nitu yàlla la maa ngi koy wax sànq sama benn wëlëre bu ñu toog fi ñu doon dëggoo mu ne ma Ousmane Sonko moom man xam naa wëliyu la ma ne ko wëliyu yàlla définir na ko bu yàgg te la yàlla définir ci wëliyu moo nekk ci Ousmane Sonko inna awliyaahu illal muttaqun wëliyu yàlla mooy ki ragal yàlla nekk impôt tamit fukki at ak juróom génn taxaw ne mosuma lekk dërëmu Sénégal ma ne ko kooka boo ne wëliyu yàlla jaru nga koy kafaar jaru nga koy tuub jaru nga yow astafurlah wëliyu yàlla la inna awliyaahu illal muttaqun wëliyu yàlla mooy ki ragal yàlla mooy wëliyam ku la yàlla méngoo mbiram Ousmane Sonko dafa ragal yàlla Ousmane Sonko dafa jullite Ousmane Sonko bépp qualité booy wax ci nitu diina ci mbaax man gis naa ko ci moom bépp qualité booy tudd ci nitu diina ne diw dafa baax mu ngi ci Ousmane Sonko ci wàllu jaamu yàlla boo xoolee keroog man Ousmane Sonko rek moom ci benn politicien moom laa mos a tëju sama néeg di jooy ba fajar Ousmane Sonko rek ci politicien laa mos a xoo sama njaboot ñu toog ci ñu reer toog ci sama néeg jox leen kenn ku ci nekk kurus ñuy wirde ba minuit écart sama benn doom bi dafa mel ni ku ree ba yàgg ma ne ko looy ree mu ne ma papa mosuma xam ne Ousmane Sonko jaral na la lii ma ne ko jaral na ma lu ko ëpp man kay su fekkoonte ne su ma tëbee lang ci asamaan si jot te yàlla wax ko li ma bëgg ci moom danaa ko def ma ne ko la wéykat ba doon waxaan naan su soxla woon biddiw xaama naaw laay fanaan ya xaama moo ma dal ci moom surtout nag ba ma déggee sëñ Abib si al amin sëñ Abib si da baax ne yàlla amuma sago ci moom yàllaa ma ko bëggaloo ma ne ko wallahi li ngay wax man nga koy waxal Ousmane Sonko xewal gu ñu yàlla indil la ñi ma yërëm nag mooy ñi xamul ne xewal gu ñu yàlla indil la dañoo jéem a xam kan mooy dëgg la waaye nag buñ ko jéemee xam it du sotti wa in ta'uddu ni'matallahi la ta'suha waaw bu ngeen doon natt xewal yi leen yàlla defal du ngeen ko di ko jéem a xayma du ngeen ko mën kon moo tax ñu bëree bëri dañ ko réeree waaye wallahi suñu xamoon mooy kan réew mi dana deferu ba faw Ousmane Sonko la sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum doon wax ne nañ sang réew mi dama jàpp ne moom dafa ñëw pour sang réew mi parce que dafa nañ ko sang ci deret mbaa ñu sang ko ci jikko Ousmane Sonko nag ñëw na attaqué wu gars yi jéem koo diaboliser ba am na lu fi jot a tuuru ci deret waaye moom mu ngi koy sang ci jikko Ousmane Sonko ba mu déparé politique commencé dugg ci géew bi la commencé former la commencé doxal société bi la commencé doxal nguur gi li doxal société bi Ousmane Sonko bu taxawoon ne fukki du ma ko jox fukki dërëm ñu defal ko ay tiset far yu marché bi day dox bu taxawoon beñee dugub dama ko invité mu ñëw fekk may lekk beñee dugub ba mu xëyee ñeroon jaay beñee man sama goro dafa mujj di jaay fii ci buntu kër gi beñee dugub su doon jar kon ki nga xam ne tey mu ngi ci biir kaso gi mu ngi ci këram ñu tëj muy doxal société bi lum ne nangam loola jar tànk bi yëgati sab tànk ngollee ko sab tànk sànni ci escalier ñu def ko ci ay kii di ko jaay fan yooyu yëpp ñooy seen marché bi dox kooku mu ngee doxal économie bi te génnagut beneen bi mooy bi mu jëlee nguur gi nii bi Diomaye jëlee nguur gi nii ak dessin bi mu ko dessiné ba Diomaye jël nguur gi bi mu taxawee ci wetam gis nañ ku ne ni mu falee ministère yi man Ngagne Demba Touré yaay papaam Ngagne Demba Touré sama nijaayee ko may jabar sama nijaay boobu gaañu na kera lundi bi passé suba lay am une semaine Ngagne Demba Touré sama doomu nijaay la papaam ak sama yaay ñoo bokk benn baay waaye balaa may xam Ngagne Demba Touré man daan naa waxtaan ak moom ci affaire Ousmane Sonko te boobu moom soo bëggu sax ci politique suñ daan wax ci affaire Ousmane Sonko ñu naan yow daa mel Ousmane Sonko da nga ko bëgg yow daa mel Ousmane Sonko da nga ko bëgg ma ne ko leen amuma ci sago bëggantuhuma ko parce que li ma natt ci moom bañ waxee ne man alquran lay jàngale bañ waxee ne Ousmane Sonko dafa def daara ci këram di jàngal ay doomi jullit yi mu dëkkal te du fayee ko kera laa bëgg Ousmane Sonko kenn mënatuma tàqaleeg moom parce que dafa am lu ma sama waajur jàngal man sama waajur dafa am kum nekkat ca dëkk ba kooku ñëw ne ko diw waxtu jaar ci sama turu waajur ne ko bëgg naa nga téye ma de ñoo bokk nekk ci daara ñoo bokk nekk bara sàngam léegi nag ñu yàlla boole xaar nañu fii ma doon bëgg rek nga téye ma ni ngi yàlla tax nit ñi dañoo mën a yàq sama baay ne ko feeg maa ngi nekk sama tool seen la sa tool feeg maa ngi nekk sama tool di liggéey seen la sa tool ngay liggéey ma ñëw sa kër fekk la ngay jàng alquran ma sëlmal ci jàkka ji gestoo gis la sama gannaaw kenn mënta dox sama diggante yow lii la waxoon genn kilifa gum dëkkaloon ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci dëgg maa ngi ci neen feeg maa ngi nekk sama tool seen la sa tool
sëlmal ci jàkka ji geesoo gis la sama gannaaw ñëw sa kër fekkale ci daara ja ngay jàngale alxuraan kenn mënta dox sama diggante yow man keroog ba ma déggee ñu ne Ousmane Sonko dafa am këram dafa def daara doomi koñ bi waa koñ bi dafa jàngee keroog laa bëgg Ousmane Sonko kenn mënatu la wax lu tax ma bañ ko keroog ba ma déggee mu taxaw ne mosuma lekk fukki dërëmu Sénégal keroog laa ko bëgg kenn mënatu la tax ma bañ ko keroog ba ma gisee ñu ko yóbbu waxtu julli mu taxaw julli keroog laa ko bëgg kenn mënatu la tax fexe ba ma bañ ko ku ma bëgg a teqaleeg moom yow laay bax la waaje waxoon la góor ga waxoon médecin maa ngi jégalu la góor ga waxoon médecin ba góor gi daa bëggoon ganaar lool foofu laay tëjee góor gi daa bëggoon ganaar lool di reeree ci rek ganaar rek lay reeree benn bis mu tawat ñu yóbbu ko ci benn médecin bi xool ko ne ko yow de na nga wàññi yàpp mu ne ko mbaa ganaar du ci bokk mu ne ko ah kay même ganaar bu da koy arrêté da nga koy bàyyi mu ne ko ah médecin mu ne ko yow laay ba de mu ne ko ndax la mu ne ko maag ganaar ba ma amee fanweeri at ak juróom takk soxna laa yëg ne maanaam boobu ba léegi mënumaa reere lu mooy ci rek ganaar fi ni maa ngi sama juróom-ñaar fukki at kon daf lay leer ne daanaka am naa 70 ans maa ngi sama juróom-ñaar fukki at ak nangam kon da ngay gis ne daanaka am naa juróom benn fukki at yoo xam ne maa ganaar nag su fekkente ne appal na ko daal ne ko maa ngi am nangami at léegi maa ganaar nangami at ñoo ko nekk maa ganaar moom laay reere soo demee yow amaguma yow une semaine nga bëgg maa bàyyiloo ganaar yow mii laa da bax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu